أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokk julit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla lépp lu ci rëcc yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala jéggal. su ko defee rek diinu nasiha ñu bëgg laayante biir ak mbokk julit yi ña nga xamante ne am na lu ñu jàpp ci seen xol ñu jéem a laayante biir ak ñoom rek parce que dañ doon réew ba nga xamante ne lii tawxiid moo war a njëkk ci la nga xamante ne mooy jullit bi waaye tawxiid su rëccee jullit bi rek mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala xam kam mooy yàlla xam lépp lu waay di wax rek mu peese ka ak la nga xamante ne mooy ci balance sariya moo waral nay dégg ñennat ñi wax yenn kàddu yi soo ko déggee da ngay jaxle sa yow da ngay jaxle parce que nit ku ni oowee kilifa diine am ñu bari ñu yaakaar ci yow am ay junni taalibe yu nekk sa ginnaaw lenn li rek boo ko waree yëkkati rek war na mën a xoolaat. ñu nekk dëkk Sénégal mu doon dëkku islaam am ñeneen ñu ci dund am ñeneen ñu bokkul tamit ci la nga xamante ne mooy tarixa waaye yenn kàddu yi soo ko yëkkatee rek dina xaw a blessé ñu bari. ñun contre ñu kenn gis nga Sëriñ Tuuba fi ko yàlla teg nit mënul muus wala bari pexe ba wàccee ko fi ko yàlla subhanahu wa taala teg. kon lenn rek moo war mooy lan orma mooy jox sëriñ bi orma. moom bañ ko ba moom dafa bind ay téere yu bari teg bind ci wàllu tawxiid teg xam ne moom mooy xaadimul Mustafa mooy lan mbindaanu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye su waree jaamu nag du ko jaamu de moom yàlla subhanahu wa taala lay jaamu. képp ku ko askanale leneen lu dul moom nit la moom képp ku ko askanale leneen lu dul moom jaamu yàlla la tooñ na ko ci bind yi wax na ko. kon ñun dafa am benn feebar bu nekk suñu biir ñun sa feebar boobu lenn rekk moo garabam mooy lan nit ki mën a xam nit ki mën a jàng ji la nga xamante ne mooy tawxiid. téere tawxiid soo ko jàngul ba xam kam mooy yàlla su boobaa feebar boobu du mën a wér. moo tax nay dégg ñu bari di askanele seen sëriñ la nga xamante ne mooy yàlla waaye yàlla subhanahu wa taala moom mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. moom yàlla subhanahu wa taala iyyaka moom dong moom yàlla na'budu lañuy jaamu wa iyyaka moom dong moom yàlla nasta'inu lañuy dimbaliko. kon duñu dimbaliko ci keneen duñu jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala. képp ku ñu wax ne bu lee askane la yow ne yàlla la rek nit yi de wàccee neen sa la nga xamante ne mooy sa daraja parce que mënoo fexe ba kooku nekk yàlla
xam nga lu tax yàlla subhanahu wa taala mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawm moom yàlla du gémmantu yàlla du nelaw yàlla moom du lekka yàlla du naan yàlla amul soxna yàlla amul doom kon képp koo gis miy lekk di naan di nelaw di gémmantu di am soxna di am doom ba pare di dunda di dee na askane lekk ne yàlla na rek yow yaa ngi nax sa bopp gis na ñi gëmuloon yàlla sax yéeféer yi nga xamante ne gëmuñu woon yàlla subhanahu wa taala ñoom nangu nen woon ne yàlla subhanahu wa taala mooy yàlla wa in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna xalaqahunna al azizul alim ñoom soo leen laajoon ne kam moo bind asamaan ak suuf ñu ne la yàlla subhanahu wa taala moo ko bind ñoom soo leen ko laajoon ñu ne la yàlla moo bind asamaan ak suuf kon amul keneen ku bind asamaan amul keneen ku bind suuf ku dul moom yàlla subhanahu wa taala waaw yàlla moom rekk moom dong moo bind la nga xamante ne mooy asamaan ak suuf bari na ay aayaat yu ñëw di xibaar loolu yàlla ci xibaar boppam ak am bu mu am ak rububiya bi ak bind bi mu bind moom yàlla subhanahu wa taala ak ay turam ay asmaihi wa sifaatihi yooyu yëpp melo moom yàlla yëpp mu koy askanale soo demee dina déggam naan inna rabbukumullahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin thumma stawa ala al arsi yuxsi leyla nahaari yatlubuhu xasiisa washamsa wal qamara wan nujuma musaxaratin bi amri ala lahu alxalqu wa amru tabarakallahu rabbul alamin kon sawaay jox yàlla la nga xamante ne mooy cëram yàlla subhanahu wa taala ñu jox ko la nga xamante ne mooy cëram moo tax gis na yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam garaat bi mu gën a fonk tur bi mu gën a bëgg wala garaat bi mu xamante ne bi ko yàlla subhanahu wa taala adressé garaat boobu dafa bëgg moom yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que xam ne ne yàlla nangul la ko c'est ku dem ba yàlla ne la yow abdu la rek jaam nga rek kooku yàlla subhanahu wa taala nangul la ko moo tax bi muy riñaan moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam lu ko yàlla wax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi muy bu koy yégalee moom bi muy yégal rek moom jaamam la yégal moom yàlla subhaanahu wa taala moo tax yàlla anna allaha mawsuufun bil wujudi wal qidami wal baqaa'i wal muxaalafati lil xawaadis wal qiyaami bi nafsihi wal wahdaaniyati wal qudrati wal iraadati wal ilmi wal xayaati wal sam'i wal basari wal kalaam moom yàlla subhaanahu wa taala yàlla moom ku ñuy askanale moom yàlla ku am la moom yàlla ku am la yàlla moo jiitu moom yàlla subhanahu wa taala moo jiitu moom yàlla mooy des léppay jeex ñéppay faatu ba mu des yàlla subhanahu wa taala yàlla du jeex yàlla du faatu waaye ku dul moom rek dinga faatu leneen lu dul nit dina jeex yàlla dafa wuteex la nga xamante ne mooy ku nu sos képp ku nu sos rek wutee ndax yàlla subhanahu wa taala yàlla dafa mënal boppam moom yàlla subhanahu wa taala waaw keneen ku dul yàlla rek mënulul boppam dara am la nga xamante ne am na keneen ku la koy defal waaw am na loo xamante ne yow mënuloo ko sa boppam danga koy sant nit pour mu defal la ko waaye ku dul yàlla rek yàlla moo mënal moom yàlla subhanahu wa taala moom dafa man la nga xamante ne mooy boppam yàlla mooy borom kàttan bi keneen ku dul moom yàlla ku amoo kàttan
yàlla rek am kàttan yàlla mooy borom nammeel moom yàlla waaye yàlla lu mu bëgg rek mu am yàlla mooy borom xam-xam bi yàlla mooy aji dund bi yàlla mooy aji dégg bi yàlla mooy aji gis gi lu waay def gis na la waaye ku dul yàlla mënoo toog fi nga toog di gis mbindeef bu nekk sa Paris wala Italie wala bu nekk ci Dakar yow na nekk feneen di gis waa ji li muy def yépp na koy contrôler déedéet kenn rekk man loolu mooy yàlla subhanahu wa taala waaw yàlla aji wax la soo demee ci alxuraanu karim waxu yàlla la kon mbokk yi ñu xam ne yàlla subhanahu wa taala moom rekk ay yàlla moo tax bokkaale dafa doon lu mbir bu doy waar bokkaale gis na coronavirus bi nii bokkaale na jël yàlla jël keneen askale nekk ak yàlla ay mbokk yi suñ ko xamoon moo tax yàlla du ko baale bokkaale yàlla du ko baale soo deex moom yàlla du la baal mukk waaye nag soo ko jéggaloo ci kaw suuf yàlla jéggal la moo tax inna allaha la yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha moom yàlla du jéggale mukk koy bokkaale waaye nag dina jéggale lu gën a yées loolu waaye nag soo ko jéggaloo mu jéggal la moom yàlla subhanahu wa taala moo tax yenn salaa salaam waxoon ne man laqiyallah la yushriku bihi shay'an daxalal janna mu ne képp ku dajex yàlla te bokkaale ko dara dina dugg àjjana wa man laqiyahu waaye képp ku dajex yàlla yushriku bihi shay'an da bokkaale ka moom dara mu ne daxalal naar da nga dugg la nga xamante ne mooy safara kon képp kuy bokkaale yàlla rek xamal ne yow yaa ngi ci yoonu safara waaye soo jégaloo yàlla subhaanahu wa taala jégal la mbokk yi ñun amul tiijaan amul murit amul xaadir amul layen mu mën a doon rek ibaadu lépp ku wax lu dul yoon rek war na am ñenn ñu génn pour jéem la tegaat ci raay su ko defee rek ñu xam ne suñuy sëriñ yi duñ ay yàlla dal leen war a toppa rek roy leen parce que yàlla subhanahu wa taala moo ne ñu rey yonte yàlla sallallahu alayhi wasallam wala kum fi rasulillah uswatun hasana waaye nag comme te ñoom ñoo ñu gën a jege kan a xamante ne mooy yonte yàlla sallallahu alayhi wasallam gën ñu ko xam ñu war a toppa seen tànke rek ñu jël ñu ombat ñu yóbbu ñu ci yonte sallallahu alayhi wasallam su boobaa rek ñu leen mën a am la nga xamante ne mooy gërëmu yàlla subhanahu wa taala waaye nag doo topp leneen bàyyi yonte sallallahu alayhi wasallam doo topp leneen di ko jaamu bàyyi yàlla subhanahu wa taala su ko defee rek kon da ngay perte ñoo ngi jégalu wassalaamu aleykum wa rahmatullah a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin wa sallallahu ala sayyidina wa mawlaana muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp